Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. ama neex ñaabu ndaw la war na bëreel wërta na bëree ki nga xam ne mooy Caatu Daawda Fall ci diggante bi nag ñaabu ndaw bi mu blessé Caatu Daawda Fall mooy ñëw bëre li nga xamante mooy le 1er janvier mu war a bëre ak ñaabu ndaw le 4 avril mais ama neex booy yi nag macha allah yaa ngi bëgg a nekk seen Modou Lo lan moo la may maanaam Modou Lo ni mu wàccee mën a daan Siteu mën a daan Ama Baldé mën a daan Boy Niang ama neex def noonu wala mu njëkk koo def mën a daan ki nga xam ne mooy Bébé Diène mën a daan Caatu Daawda Fall mën a daan Boy Baol lan moo la may loolu. waaw nekkaa samay nit rek nekkaa samay mbokk nekkaa samay dëkkandoo fii laa juddoo fii laa màggee jox nit ñi cër entraîné aussi Mame Balla dooleel ma jàppale ma may ñaa am di dooleel ma jàppale ma xam nga ba tey may ñaa am di aussi ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul dooleel ma xam nga di gërëm ñëpp sama waa Ikiri Forman tamit bi Papa Yaata gaañoo ba léegi mu ngi si jàpp bàyyiwul xam nga waa Dangu xam nga waa Jokkul bàyyiwuñu kenn xam nga li ma la mbëri tënga yëpp jàpp ñëpp quoi jàpp xam nga kon donc li am solo mooy di gërëm ñaambay tamit ñaambay jàpp na si combat bi ñu ngi koy gërëm bon di gërëm ñi nga xamante ni ak kii papa Ba maa ngi lay gërëm bu baax gis naa li nga ma jox nit ku baax nga sa société bi yàlla na yokku ba kawe si barke Seydina Mohamed papa maa lay gërëm bu baax waaw. ok am na solo lan moo la may ni ngay def xale yi xale buñ ci ngemb indi ñenn ñi duñ la ci jox dara nekk xale bi moo man ama neex moo ko gën a kii nangam surtout sa combat ak Bébé Diène ba ci Boy Baol mais fa ñuy mujj rek du kii. waaw xam nga Modou Anta man làmb dama si war a lekk si xaalis te amaguma si xaalis ndax li ma bëgg si làmb amaguma ko combat yi ñu may jox ñëpp ay dër bi la te dama si war a fay xaalis bu weex tal ndax coono bi ma siy daj dafa metti du ma jëlaat combat si loo xamante ni ay bu ma la jëlaat combat ay centaine de millions lañ may fay non si ndax bu dee mbooloo la léegi am naa mboolaa sama waa dëkk ñëpp mobilisé na woon topp sama ginnaaw kon donc damay génn li samay morom di génne grand combat laa doon bëre te gis nga stade bi sama adversaire duy na stade bi booram man ma duy sama boor kon li am solo léegi la ma ñàkkoon am naa ko damay mobiliser wu nii ñëpp te bu ma amaatee combat nga xam ne damay mobiliser ci kàntanu sunu borom combat bi di ñëw nga xam ne damay mobiliser wu. muy sa combat ak Niang bu Ndaw la 4 avril. waaw amul problème dinaa waxtaan ak Makan bu baax ndax moom suma frère la maa ngi koy remercier encore une fois ndax génn na ma ci tamit tëggal na ma ñaari combat jàppale ma donc kooku dama ko war a sant xëy na bul woon moom peut-être ma def ana balance bi ma jógee ci Bébé Diène ba léegi moom laa nekkal moom laa signé contrat Abdoulaye Ndiaye ñu ngi lay remercier encore une fois waxtaan la rek ñun famille lañ daf may soxlaa dama koy soxlaa xëy na dañu joxoon avance boobu ñu préparé ko combat bi un mois mu jeex dinañ waxtaan ak Makan mu xool lu yenu maanaa rek ñu préparé amul benn problème. ok yow bu ma la déggee waxtaan daal ngay tënkaat après nga doog a bëre gisoo woon ne blessure comme maanaam tey li dal Boy Niang Reug toog xaar ak leneen a leneen gisoo woo ko noonu. non Makan sama frère laa la wax bu ma waxtaanee ak moom li ma bëgg man dina ma ko defal ndax nit ku baax la quoi maax moom dañuy déggante fu kenn nekkul Abdoulaye tamit la même chose kon li ma la wax c'est clair ay na ñu baax lañ waaw. mais ama neex génn géejewaay duggaat géejewaay daa comme lu am ni mu ko waxee daan ña desa Niang bu Ndaw ama neex. Caatu Daawda Fall moo gën a naqaree bëral Niang bu Ndaw barki Seydina Mohamed Caatu Daawda Fall moo dàq bëre Niang bu Ndaw fukki junni yoon Caatu Daawda Fall
Thiatou Daouda Fall moo non xam nga man li ma lay wax nii dama si xam dara quoi mbër laa tamit xam naa qualité yi Thiatou Daouda Fall moo dàq bëre ñaamu ndaw fukki junni yoon bokkuñu sax. sa tontu dina ñëw de xam nga tàmbali nga. wala déggoo ma li ma la xanaa ma li may wax ne ragal ma dama la dëgg nga ma laaj. mais dëgg laa lay wax Thiatou Daouda Fall moo dàq bëre ñaamu ndaw. moo ko dàq bëre. barki alxuraanu karim moo ko ëpp doole. fuuf bokkul sax waaye yow Thiatou Daouda Fall ngay waxal de. gën koo nekk xale. moo da non da nga may déglu dama la Thiatou Daouda Fall moo dàq bëre ñaamu ndaw. Thiatou Daouda Fall moo gën a xam ni muy taxawee si biir géew làmb moo gën a mën a liir jeu déggoo ma de. maa lay dégg kay. baax na ñaamu ndaw dafa vigilant de. waaw baax na ban àgg see jàmm salaam kooku daan niil bu ñu si àggee nga xam ne ki naan benn ñaata ki naan sam ñaata du benn. lii de waxoon nga ko TFM yaa ngi koy waxaat. di gërëm waa New York ñoom bàcc gumbala maa leen di gërëm Mafal maa lay gërëm di gërëm waa New York sama booy di gërëm Bas di gërëm sama yaay bi sama yaay mère Fat Sarr maa ngi lay gërëm bu baax nit ku baax nga mère Fat Sarr maa lay gërëm encore une fois di gërëm Omar maa lay gërëm waa Italie xam nga di gërëm ñëpp ay Pape Diop ñoom ñëpp maa leen di gërëm ay Waya ay Babacar Xuma bii gisuma la de Babacar Xuma gisuma la de Waya sa doom nday gisuma la de gërëm sama rakk Alpha Espagne booy def ne ay vidéo Alpha maa lay gërëm bu baax ñoom Lapo booy ñoom ñëpp def ne ay vidéo Ablaye ñoom ñëpp waaw. émission bi jeexagul mais ama neex lan nga gis parce que booy bi waaw booy ñoom ñëpp di nga leen gërëm ñoom ci émission bi lañ bokk di nga leen gërëm bala ngaa jeexal mais dama ne la ba ngay bëreeg booy bi dafa blessé woon dem entraîné ji instant yi ñi ngi gis ci Instagram bi si page TikTok am mu dugal ay vidéo yoo xamante bi ni macha allah kii wane na ne wér na pare na est-ce que ëpp la doole. waaw combat boobu duggaguma si dama jóge si combat dans benn fan 2 jours. waaw non amul problème dama ne la dama bëgg nga déglu ma xel te bañ maa dégloo xel punkal day la yaa may dégg. punkal day la li ko booy wax si géej di ko taasoo punkal day la dama ne la man loo gën a gudd rek mu gën ma arrangé na toll nu ko neex na sarta yaram moom nu ko neex Modou Anta yaram góor gi daf ma wax a wax benn wax papa yàlla yàlla na ko yàlla yërëm nee na ma yaram ak xol dañoo war a ànd loolu ma fi baax tey da ngay xool sama morom yi ma bërëndoo 2005 boo xoolee léegi ku ne yaa ngi yor aw taat wala biir non dama lay wax mu leer rek ngeen baal ma quoi. c'est que li muy seen wax neexul quoi la lay. waaw xam nga danoo direct ñi ma bërëndoon ku ne yaa ngi si yor aw biir wala taat léegi nag la problème que pose man aw yooyu yëpp yàlla dimbali na ma si am naa alimentation bu baax dinaa récupérer naanu ma benn garab boo xamante ne daf may ëff li may naan mooy vitamine loo xamante ni fatiguement saa yi bu ma sumee ko nga ne xoola dagga bi lii làmbaloog di wax xoola dagga bi waaw xoola loos bi day pousse camion dëgg la damay liggéey soxlaaw ma yaram te bu ma ñëwee 4 avril si kantanu suñu borom nga xam ne soxlaaw ma yaram ñoom nag nañ chargé moo may gën a arrangé mooy li ma la wax rek punkal day la de. punkal day la. baax na baax na kon le 4 avril boo ñëwee da ngay daan booy bi taxaw ci digg géew bi Lac de Guiers Ada Fass ne ñii mooy. non non ñëwaguma foofu. da ngay laqatu rek. non benn taat ma la wal gërëm war mbaam ñëwaguma foofu mënumaa jàpp ñaar ni naan xel mën la jàpp ñaar. ñëwaguma foofu tudduma kenn. génn nga ci 1 bi est-ce que di nga génn ci 2 bi. si kantanu sunu borom. da ngay boole 1 2. si kantanu sunu borom. incha allah yàlla baax na yàlla bëri na sutura li ñuy ñaan mooy sutura sunu borom rek moo jën a ñaan gëm naa ne dinaa àggal làmb fu sori si kantanu sunu bu ma laa bàyyi. yow mii. ndax li ma dese bareetul incha allah. mais nag li la dese bareetul boo ko déggee tey suñu émission bi ñu defoon bari na ñu ma ci envoyé message ne ma loolu da nga ko war a na dagg parce que moom le fait que li mu def ci làmb ak xale yi mu freiné te tey ñeneen ñi mënuñu ko kon yaakaar naa li ko dese ci làmb moo gën a bëri ka li muy wax. non c'est que xam nga combat bi mënumaa wax lépp dama nekkoon si ay problème mais amul problème. waaw côté boobu moo énewee tey moom damaa bëgg ñu def émission pare nekk ci loolu mais sa ambition ci làmb lan la. ambition jàppale samay rakk rek
ñoom tey fu ma toll ñu dépassé ko rek bu ëllëgee bu ma bàyyee am lu ma suturloo loolu kese la jàppale samay rakk yi ñoom Gambu ñoom doomu Dangu ñoom Youssou Ndour ñoom Baye Nder ñoom Ronaldo ñoom Coens ñoom ñëpp xam nga ñoom Alou Kala ñoom ñëpp Kalbara ñoom ñëpp ñoom ñu sori si làmb rek bu ëllëg amee jaw Alpha ñoom ñëpp seex yi ñoom godee ñoom ñu commencé ñu móoru xam nga ñoom ñu tàmbali xam nga nekk si kaw si VIP yi ndax làmb dafa metti làmb bu amul jàppale rek dafay metti mbër yu bëri nag dinañ sonn si làmb ndax li tax dinañ sonn dinañ perte seen temps te ëllëgee duñ am métier ndax amuñu koo xamante da leen ñu jàppale dafa am benn appel nag bu ma bëgg a lancer si sunu président Ousmane Sonko ndax dañ ne budget maire yi Tëngéej Rufisque 7 milliards la. 7 milliards. budget maire yu Tëngéej 7 milliards la moom lañ wax te Tëngéej amul tale yu baax Tëngéej amul dund Tëngéej amul dëkkuwaay yu baax Tëngéej amul casse sociale Tëngéej hôpital yi baaxul camp sapeur bi baaxul maire yu Tëngéej baaxul amuñu ay tali marché bi ak gas kenn defaru ko te budget Tëngéej 7 milliards la te mënuñu noo soutenir ñun ñi xam ne ay sportif lañ lu garaaw laay wax dama ne maa ngi lancé appel suma xarit Ousmane Sonko président Diomaye Faye mu jàpp si Tëngéej pour mu mën a développer 31 décembre bii passé dafa am yoo xamante dafa ñaaw Tëngéej fii ku ne jaar na fi Mbaye Jacques Diop fii la nekkoon yàlla na ko yàlla yërëm Njawar Touré fii la nekkoon yàlla na ko suñu borom yërëm Barara Mama Yacine fii la nekkoon yàlla na ko yàlla yërëm Kora Fall fii la nekkoon yàlla na ko yàlla yërëm Alimar nga xam ne mooy dëj dëpp gi combat bi sax li tax ñu am si coono tuuti sax mooy Alimar li mu dëddu ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko si barke Seydina Mouhamed mais dama ne la Tëngéej dañ ko war a jox xale mu gérer ko defar dëkk bi dañ ko war a defar sawaay ñun Tëngéej lañ am Rio la ñuy ndamoo kii sama ndijaay la yi mooy jaw foroma jaw xoor maa ngi lay màggal yaay nam juma waa akasa jaajëf jaw ayca mi ngi noonu ci biir loolu gàmm maa lay ziar moo anda maa lay delloo ziar naa bi sant yàlla julli si ñoon dabi sant suñu ñaari waajur di sant waa Tëngéej gépp combat bi xam nga waa Tëngéej gépp a génne jàpp si ñeneen ñoo xamante ne dëkkuñu Tëngéej waa Ndaam comprendre nga tundu jandeer bi ñëpp dañ ñëw jàppale ama neex comprendre nga di si jàpp ñëpp ñu leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax di sant nag mbëri nekk Tëngéej yëpp a ñëw taxaw ama neex jàppale leen ñoom Zambala ñoom Quench xam nga ñoom ñëpp ñu leen di sant bu baax ñëpp ñëw nañ jàpp si combat bi ngir ama neex waaw rëg-rëg suma frère la maa ngi koy gërëm bu baax jàpp na si bu baax rëg-rëg maa ngi koy gërëm bu baax waaw di wax Thiatou Daouda Fall champion la mbër la waaw champion la mbër la kon li ama neex wax rek bu amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam comprendre nga làmb moo demee nii da daan ñëw daan tey ama neex moo ko daan ama neex mën naa daan keneen ku dul Thiatou Daouda Fall nga làmb moo demee nii quoi waaw macha allah am na solo ama neex fi may tàggoog yow rek mooy kii yéen ñaar quoi parce que dama gis bi muy bëri ak Tafa Leer booba yaa ngi taxaw fële mu daan Tafa Leer nga wadd sibile bi muy bëreeg soq làmb ja passé soq daan ko nga ñëw di ñaxtu. waaw sama rakk la déggoo maa tax mu dugg si làmb kenn mënul jaar sama diggante moom ku laa jaar si moom danga may jaar si man faat ma ba pare doo ko àgg si moom bu ma ko digalee mu def bu ma ko teree mu bàyyi la ma koy digal muy def di ko tere muy bàyyi moom tamit noonu la may digalee may def bu ma teree moo may problème da ngay xool moom mu feeñ si moom loolu mooy nit quoi su ma rakk la papaam mosul ñëw kontaagam di ko seetaan papaam day déplacé wu ñëw ba entraînement ñëw ñaanal ma ñibbiwaat bànja maa ngay gërëm bu baax mère yaayam tamit waaw xam nga di sant yàlla quoi. drapeau kii nag trophée buur géwél la woon yaakaar naa ne yaa ko jël. waaw xam rek mooy loolu quoi. ñu sant yàlla rek di gërëm booy di gërëm Serigne Matar Maga Ndiaye. Badou Mbaye ñu ngi koy sant bu baax ak ñoom Papi Tanor booy Baye Fall yi ne woon fii yëpp jàpp si combat bi ak xale yi ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax ak yàgga maar waaw ak papa ak Modou Faye Diop
moo Diop maa ngi koy moo Diop maa ngi koy sant bu baax keroog rek oto yi bi mu xawee cate 200000 la ekkati moo Diop teg ko si table ji ak Ousmane Diop waxaa ma mu génn 200000 moo Diop maa ngi lay sant bu baax di la gërëm borom ndar Youssou Diop Papa Laay Ndiaga Fall Maama Ndaw Cheikh Ndoye Mado kii lëg maa ngi leen di gërëm Baye Bra maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax bàyyiwuma kenn ñëpp maa ngi lay gërëm Mahet sama copain Mahet maa ngi lay gërëm di gërëm ñëpp Omar Ñaa ñëpp Omar Ñaa maa lay gërëm naa yaa ngi Kaolack mais amul solo noonu la ah Ndiaga Fall ah Daara Diaw di ñaanal sama équipe bi guy bënn day dem final suba yàlla na ko yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed janeer jaajëf ayca mbokk yi mi ngi noonu ama neex lan dalaloon tey fii ci Tëngéej Jokkul Njaay fii ci penc mi fi mu defoon open de presse am mbokk yi am mbégte ak contentement di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf